jërë ngeen jëf mbetteel mu rëy président Macky Sall nar na ko am ci référendum yi Walf Fadjri nañu duma ko wetti ndax ku amuk seetlu war a gis ne lii xeeñ moo di ak non bu ñu yeggee ci bésub référendum yi ñaar fukki fan ci weeru mars askan wi yëpp àndandoo wootee noondoo yéenekaay bi nañu fi ñu nekk nii am na ñoo xamante ne ji ñu bari ñi ngi ci réew mi di teg seen ay pexe li ñu bëgg moo di dugg ba liggéey loo xamante bu ñu yeggee ci référendum yooyee yëf yi du jàll ñan ak ñan la journal bi nañu jàpp leen ci waa Y'en a marre ñoo nga ca waa RADDHO ñoo nga ca waa Amnesty International nga ca Ligue sénégalaise des droits de l'homme waa Forum justiciable waa Bës du Ñakk waa mouvement Tekki waa Grand Parti di parti Malick Gakou bi Khalifa Sall ak ñi mu àndal Aïssata Tall ak suñu mu àndal ñoom ñëpp Walf Fadjri nañu seen bëgg-bëgg moo di référendum yi bañ a jàll Sud Quotidien nañu référendum yi ñaar fukki fan ci weeru mars yooyee non ma nga cay xeeñ ndax parti yi fare ci ku jég politique yi joxante nañu loxo ak waa société civile bi ngir taxawal genn kuréel goo xam ne dara du doon métier lu dul dugg dëkk bi wax ak askan wi ba bésub référendum yi buñ ca yeggee ñoom ñëpp ñu ànd woote non Le Quotidien nañu bañu yegg ca ndax lu sotti am borom yéenekaay bi nañu wër di campagne ngir nit ñi woote no moom gisu ca li nga xam ne moo di sens ndax bu boobaa constitution bi ñu bëgg a jàllale du jàll te constitution boobee bu jàll lañ ca mën a jàngat njëkk moo di président Macky Sall dana def ci bopp réewum Sénégal ñaari mandat yi juróom-ñaari at ndax constitution bu yees bi bu jàllul bi fi nekkoon la ñuy doxal te boobee la ca bind moo di ku doon président am nga droit ñaari mandat yi juróom-ñaari at yéenekaay bi nañu loolee nag bu amee mandat juróomi at bi ñuy wax ci réew mi Macky Sall moom du doon ci ayam dana nguuru ba able loolee di soog a dikk kon di wër di campagne ngir askan yi woote noo ci constitution bi yéenekaay bi nañu amul benn sens laas mel na ku naan ko waxal ca kaw te gaaw ci ndax gaañi mu di opposition bi di société civile bi ñoom ñëpp li ñu bëgg moo di teg benn front anti référendum boo xamante ne ji dañoo bëgg indil président Macky Sall ay cuul-cuul ci référendum yi fexe ba yëf yi bañ a jàll l'observateur nañu opposition bi nga xamante ne gis nañu ko awagul yoonu jaaxal Macky Sall ndax dañoo mel ne ñu xamagul fu ñuy taxaw yéenekaay bi nañu ci seen biir daanaka ñoo bokk lu ñuy xeex waaye bokk wuñu nu ñu koy xeexee ndax ñii dañuy wax waxi boycott ña ca wax di wax waxi noo ku ci nekk ci ñoom ak sa stratégie ngir mën a lëndëmal yëf yi yéenekaay bi nañu benn moo di référendum yooyee ñenn ñi dañu ne dañuy woote noo ña ci des ne bëgguñu kon askan wi dem bokk ci journal bi nañu ak lu ci mën di xew daal li nga xam ne gis nañu ko li ñu bëgg mooy référendum yi bañ a jàll enquête dina kay nañu ñi fare ci kujje politique gi Macky Sall da leen a rey bañu dee muy Idrissa Seck di Malick Gakou di Pape Diop di Abdoulaye Baldé ne ñoom ñëpp dañoo jàppoon ne élection présidentielle ci réewum Sénégal atum 2017 lay doon ba tax ñu dugg dëkk bi di campagne kenn ku nekk def la nga man léegi nag bi Macky Sall ne dafay wéy xalaatu conseil constitutionnel wéyal mandat juróom-ñaari at bi organiser élection atum 2019 ñoom ñëpp la ñu doon def léegi yàqum énergie la enquête dina kay nañu Macky Sall duut na gaañe journal bi di enquête xëy ko boole ak photo boo xamante ne ji gis gudd fan laa ko tudde mu di Macky Sall muy reetaan lu raar li mënut a nekk mi ngi ci réew mi quotidien journal bi nañu Macky Sall ba fi mu nekk nii mënut a dellu gannaaw ci référendum yooyee la tax journal bi xëy ñu ko leeralal nee nañu cooway bari rek waaye nit mënut a wax ba Macky Sall dellu ca gannaaw ndax benn moo di kàddum raw na ko ñaar moo di xaalis jot na cee dugg ba noppi Mously Diakhaté nañ ci xët mu njëkk journal bi képp ku taxaw di wax naan nañu wootey non moom Mously Diakhaté xàmme wula aku baana direct info moom li muy xëy di laaj moo di ndax Macky Sall ak ni ñu ko sëkkatale jamono ji ndax dina ci génn Macky Sall pourra-t-il tenir leneen lu yéenekaay bi gis moo di ci référendum yi ci lay xamee moom Macky Sall ana fan la tollu askanu Sénégal la tribune nañu référendum yooyee ñi fare ci nguur gi mu di ñi nga xamee ñoo fare ci pouvoir bi ñoom dugg nañu dëkk bi di wër di campagne ngir askan yu woote wéy ci yooyu leen référendum opposition bi ñoom nekk di hésiter ba léegi xamaguñu fañ la ñuy taxaw ginnaaw suba ci alxames yéenekaay bi nañu ca la ñu war a daje ngir xam ban tànk la ñuy feccee dajeb alxames boobee la tribune xëy ko tudde dajeb sànni tàccu rencontre de dernier sens populaire nañu opposition bi ak pouvoir bi fi ñu tollu jamono ji ñoo ngi teg xel sa morom ku ci nekk di jéem a findu sa morom ak di léewtoo Macky Sall yéenekaay bi xëy ñu xamal ne conférence des leaders benno bi mu bëggoon amal dàq na ko ba jëmmi jamono Mankeur Ndiaye ministre affaires étrangères ba tey populaire ak li mu xëyee ci xëtam mu njëkk moo di nee na moom biir na ko ne bu ñu yeggee ci yooyu les référendum ca Dagana askan wi yëpp wëy la ñuy woote Youssou Ndour ak fekkee ma ci boole ña ngay way wëy populaire moo bind loolee yéenekaay bi nañu nee na dina jàppale Macky Sall dugg dëkk bi campagne ngir askan wi woote wëy ci yooyu les référendum observateur nañu loolee démb la woon moom Youssou Ndour ak waa fekkee ma ci boole ñoom le président Macky Sall dalaloon ca palais ba ca délégation ba l'observateur nañu Mounir Sy ma nga ca woon Mara Dieng Adja Sy Bamba Mbow Pape Matar Sylla ak Youssou Ndour ma jiite woon délégation boobee moom Youssou Ndour nee na ànd naak président ci référendum yi ànd na moom it ci mbirum candidature indépendante yi ba tax na dana ko campagne le campagne boobee bu ngeen yéexee rek ministre Moustapha Diop campagne lépp ñëw toog l'observateur libération direct info tribune enquête grand place ku ci nekk ci ñoom xëy ñu xamal ne moom Moustapha Diop ministre en charge microfinance xaarul sax campagne bi di door li mu bëgg moo di jug dugg dëkk bi sensibiliser askan wi ba ñu woote wii ci référendum yooyee direct info nañu campagne nationale la bëgg a def grand place nañu Ndakaaru la ñu koy doore ak Géejawaay wane fa seen bopp démonstration bu rëy libération nañu ngil kurwal askan wi yëpp ba ñu woote ci référendum yi wëy tax na Moustapha Diop sol dàllam dugg réew mi yëpp nañu ko yëgandoo Modou Lo ak manansëram di
Babou tàggoo nañu Gris Bordeaux ak agent am tàggoo nañu sunu lamb moo xëy xibaar boobee xibaar beneen ci feneen ci xët mu njëkk l'Observateur Bibo Bourgi yéenekaay bi nañu këram nguurug Sénégal teg na ko loxo li indi loolee lépp journal bi nañu moo di topp gi ñu fi doon toppoo te ranga julewul des traques des biens mal acquis téeméeri milliards ak fanweer ak juróom-ñett yi ñu ko alamaanoon la nguur gi di wër ba tax na luñ ne Bibo Bourgi ko moom rek mu teg ci loxo bi mu mujj moo di këram gi di appartement ba nguur gi jël na ko bu bind ko këyit ne ko